salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag ñu ngi lay ñaan fekkee gan nga ci page bi nga abonné bés cloche bi ngir lépp luñ fi dugal nga bokk si ñi koy njëkk a jot. kon ñu ñëw ak yéen ci naafila ak weeru koor gi kon ñëwaat ak yéen ci guddik fukk ak juróom ci weeru koor gi juróom benn rakkaan la kon ñett sëlmal la doon. rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon isaa jaaha benn yoon xul huwallaahu ahad fanweer ak juróom kon loolu mooy naafila tey gi juróom benn rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon isaa jaaha benn yoon lixlaasi fukki yoon fanweer yoon ak juróom kon loolu mooy naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci beneen naafila incha allahu rabbi